On est content à content bien fou tien na kan kan do bara yalla yoko law jukka yoko nak barakallah ñu né dipi bu mu exé fi ya nga liggéey ngir mom kon wax deug yalla def nga ce devoir ba mu tollu fi yaat na nga ru dingala bu don tout na nga ru foko ta barakallah nak ali no luma man ko yo téñu man téñu bara ko jowlo jow deeru sey ku jow ko tok lo la tata né na lol yépp doyu la nga togat ce keur jog indi sey mbok indi sey njabot ñi ñew pour nuyu señ bi di ka ziyara lolu rek doyna wono wana kabbe fu kian emité gi jog bu kana ko yola tu ko jog bu kana ko bu don tu ko jog ci maleka ci jog ko jog ko ñu ne la nga def demb jolay fi nek ak juliti fi tew gis nañ sen bop malaka yi ci kaw yi ci suuf gis nañ ko bi jeew yi ci asaman bi tammi gis nañ la nga ligey dembo bi jahil mustafa al karim ci barke yi um fans bo jax kan yaab naka yaab naka alhamdulillah wala kok nak manu neke na la def le nga fata mawlid rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne fu fekke lol mo ngi lay nuy ci barke wer gi guñu dug ni wer mawlid rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka nga xamne moy qatimul anbiya wa imamul mursalin kok moy yonni moté mom mujju ci yonenti sallallahu alaihi wasallam mo ngi lay ndokel ci bis rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo rega rek tata gelo re wala bakam mi bu kana ke mangé mata na baji baji di fukara fu kiliya way na mi wa fu fegi chef na ko baje mune ñong lay xamal ndax fi dang ñu fek ko ñi waxtaan ci bis rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci juddom ak melokanam ba mu juddo ci guddiga yen façon melkane len am si rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisgo awdi kere nak e pure tam makka be ja be sham mune bo xole se gis gis digente makka ak sam tanu jaw ko nak kerigne kono bu kan ko goba di nga dox ay wer yu mot ñent fukki gudi bar yoy bu don tu konen len war mangé waje be kam man ko mangi mat nak o mena baji baji makka lolou yep dafa don ab mandarge bo xamne ñep nuñ ko xolo gis ko ñi xamne ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismi la juddo yekati len sen loxay ko waji ñu mag rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ben negi negi nak nak fu mo ja folil mu ne bo bo xole bo deme negi dekk bu ñi ne negi sen kamba gogu fa nek sen dex gogu bu fa nek gati na mi capital ay tan ak saoudi an ko ne riyal mo nek capital saoudi an bo nek wo wo mom lañu ne riyal mom moy capital bi tay bo egge ce fone france di nga ne capital mom way dal lay ne moy paris nano san nak nak baba ji wan konté ak edji ko be manji mat nak rasoul sallallahu alaihi wasallam baji baji wala baji ti way na mi wama fu moy fu mak fu yondorit do ko jé bala ko jobé fu tika pank ko ñawro man ko ne dossi joran soli man ko jaw pankou gagne lolou yeb dafa nek ab fakantil bo xamne si ñom don na lo xamne gis kay la woné kay la si ñom nga xamne lolou lañ nekké dana nek sen karangé si bir mu xex ab lepp luñ mënta def même bu ñuy dem di xex yi fofu si barkay barkay ten gogou yalla daf sey def ñom ñi même bu ñuy xex yi dañ ci am ndam ko jala ja be sham ban mangi mi nak ban jo 40 chou ba lo rindo ban to ko bo po fana nak nak je mor sa eta nak do ni jo yoro ko be djuma ki li eta nak ba yande na khudus ha ha ye jo yoko bero djuma ki li ya eta dimaska mune mom seigne bi neena dem na yalla yob nako ba mu dem sam bu mu egge sam dem na ba gis bu jak bu ne khudus dem na ba taxaw fofu kanam mom jakala ko borom mom jakara rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko yalla dadi del sat ñoo fekk ko fi kon boko sant ci yalla bu baakha ba wa tek li ani jeje ki tim ne fu ya ka fata nabiyullah yahya mu ne dem na ba taxaw jëm
taxaw ci kanam bammel rasulullah sallallahu alayhi wasallam kan xamne mo gën ci nit ñi dem na taxaw ci kanam fi ya ka fata nabiyullah yahya ibn zakaria dem taxaw ci kanam tamit bammel seigne yahya ka nga xamne yahya ñepp ñi ka xam mom lañu né dundu ga ka nga xamne kuy dundu mom lañu né yahya ta nga ci li ya yoy nak yahude ko sting morso jola simita su vili vili gëj man ko sayene ku ne ndjot be mangey nak uju waji wara ngi mujjiri bu ko ñu ne bo ba gay dañ lañ dem ba dag yap yi dem dag ci ben xottati yap yeufari dem wër ko pour xol nak yap ji lu muy doon ñi egg aj ko wowal ko wowal ko ba pare bay ko fof di cassette pour xam yap bi nu muy melo demé ha simita su wili wili fekk mu tok fa nek fa ay at at wa tekil yow jaaja be iran mune faris mune wat yox yoy wat waxtu yo bo deme ba iran fuñu ne faris ta ngay ci li yoy nak samna satana fo montagne fo li simo su sikket simita su vili vili mune bobo bo deme faris sen am nañu genn gettu montagne go xamne gu reuy ci ñom montagne gogu mustafa yi xal foko fek day balu balu ay xal naw wa tekil ya o ge o ri ngo suma nak si mete si ono si ke ma sono fotok repan o bayam bo ba yow bo fekke da nga xam sa bop beug dem jege montagne gogu bo fay jege ab manam diru djuroom metre rek da ngay xam djuroom temer metre da ngay xam wa tekil ya yo yo nak ko burun tu ko kanene be manje nak ore lam ngay kliya bo ge be e ici len lol yep mu ngi don sen gis kay pour xam li lumi melo wa tekil ya nar rasul sallallahu alaihi wasallam baji mi makka mune boba bu rasulullah ka nga xamne mo gën ci nit ñi bis bobu bu mu juddo wa tekil ya amina na wale no mi kep dak de tiengere ñu ne waw jigen yi magal len jigen yi bok way kérok bu amina di wacce kérok bu mi wasin kérok ma sha Allah wa tekil ya nak na ay al ajemna akunta ge ma sujud o gi ngi la ji kuna ju kérok bo ngay gis ñom ñi tok kër bu muy juddi gañ dañ ko sujudel kérok rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rasul fam fam gi ngi la gi ko na joju jo gi sujud sujud demi tay mangi te mangi te ben mom rasulullah kérok bis bobu mu ngi sujud di yëkëti batom di yëkëti loxom di malexo bis kaw mu ne nak raka wa takile danel ki ko bo fakke ku tu jatte mi tay mu ne bis bobu de mune bis bobu yonet mu ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah ma ngi sédé amul ben goor amul ben mbour bo xamné ku gën ba mu upp ra yalla mi nga xamné momu bi haq wa tekil ya yoy nak nak ah de ko tay ko regul na an po la fana ayna me abdul mutalib yeufër yi nga xamné ñu doon xex di bañ rasulullah di bañ mbir mu yalla def kérok lañu faq ñom ñep di taw dem waxi gis mandarga yi rek dañ daw dem gi waxi papam luñ gis nan la koku jawlo mi ku jokurin ko no ya abdul mutalib buñ egge papu ji mam ji ñu lako ya papam yow sama mam abdul mutalib wallahi alla sampuli o me mana ba jani lan manje uli tun o gi u kaba ku yaka bobo nga xamni ye fere biñ ne billahi wallahi bobu duñ ko wax han dañuy giñ ci seen ye fere dañuy giñ ñu ne ma ah dibu mangam billahi jaw kay xol li xew fi sa set bi tay mona nak nak yo jukure nani est ko kantan yi lu ba mune len est ce ngenen ma ñew gis ba xana koku nekul ab goné ko na hané kan kay baraka ba ku yana kam mi ki man yana kam mi musul ku yo ñu ne koku di ab lire le mais waye luñu gis ci mom ap na melekanam lire wa na ko wata kili ya yoy dak ka tan nagid nan ko jawme ku je ko fu ma ja ko wali fata bu jëm reey ñu ne bo ba bu ñoo nga xamne ñoo nekkon nagid nga xamne sian bu sian bu ñi wote senegal am ñu xam sian ab ten ñom ak ten bokku ñu sian mo moy ngay gas nga xamne su koy dan la kay wote mu gaaw ñoo ñi dañ taw di xol sian ga ndox ga bu ma mel bu tok bu ma fu sen sian ba nga xamne daanul loon muccu ndox mais kërok la ñëw fekk ndox amatu fa top nak yeen tam ray tu mekané ka ko ñu egg kegg fofu da lañ né fu ndox daan ta bo fi egge fekk fa tata mais bobu bis bobu fekk lu fa am tata té ko ti woru ko jomo ne ko ni fa na ko ne ko no ha taw ra waaw ba je ñu jog fofu del soit taw si ñëw fekk seen papi seen mami ñu né lé ah té di amna lu xew suñu kilfa
nena ko mangi taw ba ge de amna lu xew tey xamu ñu lu xew de kuma jappé yoon bi rek ko kan kapor si yaan gele ga nga xamne daanu lon woow fo dem ding fa fek ndox nagi dañuy nan juri dañuy naniti dañuy nan mustawo mais tey mo ngi nek ap pendax wallahi ko le nako mangi taw ba ge de ñi ne ñom jaxal nañ fa nako ni han kay baba ju wa ba ge ah magi nga xamne motax ñi wax rek mag baxna ci buntu mag baxna ay way sun mag bi yalla fi yag way amen sunu magi yalla ñu fi yag way amen be deg rek sunu magi Allah akbar nasu salaka tabe ko fakk me ni fi yag ina la koro man fayendo Tapi ko pakai minum kuya, kalau nak korong, minum fayendo.